kon def di sant ak gërëm rek cant gi itam boo tàmbalee ci tomb yi nga xamante ne ñoo toog def couleur te ni ñu bokk couleur la ñoo bokk pas-pas dañ la seen école yi jëpp di bëgg lu baax ñi waa daayira Soxna Jaara andi itam di liggéeyal Soxna Jaara ci ndigalu Serigne Cheikh Mourid Sadiq jiital la njiit la ci jigéen ña Soxna Ami Diouf ñu toogoon fii sa kanam di la siyaar an kooku itam Serigne Mahamadou Faye ci góor ñi moo taxoon fii sa kanam ñu nit ñoom soom can koo xamante ne am na tan waaye amul yi mu wax ndax kat nit la fikkee ca la nga nekk soo am teg bëgg-bëgg bu la koy jàppale kon koo koy jàpp na tax ñu ngi leen di ñaanal seen ak pës ak seen i yéene ak seen i jëf am nañ seen mbokk bu baax a baax a baax sëriñ bi ñu lay seeraloo rek suñu xol dina seeraloo suñu jëf yii nga xam ne ñoom ñii kat am nañ si ñoom kontaan am nañ ci ñoom mbégte kon nag Fara Ndiaga jëf jàngoongu liggéey bàngoongu seen i jëm a ngi nii sa jëm a ngi nii te li fi ne nag sa barki waajur bu baax ci la ne kon nag nga ñaan leen sa barki waajur bu baax la ak sa barki maam ju baax moom maa Cheikh Ibrahima Fall la baabu mu ñu yokk lool ba yëg ko ba yey jëkku ndigal lool barke sëriñ bi yoon nag comme niñ ko wax poos yi itam dañu dis gan ndax itam di jël sëriñ Bamba kat poos yi dis na cee bokk lam daj joxe yokku kon bu ñu lamee yàlla ñu daj bu ñu joxe yàlla ñu yokku yàlla ñuy lam di daj am xolu di ko joxe nag te bu ñu ko joxe itam dajeeg ngërëmal ka tax ñu koy joxe ci barkeb sëriñ bi suñu xool seet na ci yéen bu baax suñu xel gën a daal ci yéen bu baax suñu yaakaar gën a tamit ci yéen bu baax ndax ki bëgg li nga bëgg soo ngeen bëgg jëmu kaay kon de xelam day dal ci yow ndax ñun kat bëgguñu dul sëriñ bi yaakaaruñu dul sëriñ bi jëmuñu fu sëñ bi xooluñu fu dul sëñ bi kon pare ñun ci loola doona xew ca la nga ne rek kon ñoo bokk ci li ñu ne kon sëriñ baa ngi nii yéen a ngi nii kon lépp a ngi noonu sëriñ bi da doon la ñaanal sëriñ baa ngi leen waaw sëñ bi daayira bi la jóge rek sëñ bi maa ngi jéggu te di ko bàggal wax nag dafa neexu ndaje murit jël ak murit dajaa yomb di ko jéglu nag saa bu ko ci yàlla dogalee du lu ma tey du ma dab la danoo ànd ak jawriñ yu am fit yu nangoo liggéey ko kilifaam liggéeyal ñu xam di saar ma mën a waat gi mi Seexul Xadim ne ku ko gën a nangu gën koo ñime gën koo amu fit amut te yàlla joxu ko doon daayira bi de amul lenn loo xam ne lii jéem nañ ko ci te ndey xari wallahi barke borom doo amoon ca ak jawriñam ji nga xam ne moom laa ñu am jaar di xam sëriñ bi nga bëgg ñu bëgg waxuñu ñun daayira bi mais nga ñaanal ko mu yàgg fi loolu tëgër barke Seexul Xadim mu fi yàggee dina liggéeyal daayira bi dinañ ci gis seen bénéfice dinañ fi gis seen bopp di xam ne ma mën a waat ne jàmbaar a ngi nii as gor a ngi nii boromu fit a ngi nii jërëjëf ñi nga àndal ndax nit ka bu doonee jàmbaar amu fit na gërëm ña ko gem mbër bu bàkkaw ci lamb di bëri daan bu fat ne ko amem xel xool ña ko gem kon sëriñ bi man def kitaabu naa ne boo nu ñaanu dut ñun suñu aajo faju na boo jàkkaloo mu xool la rek sa aajo faju na ci mbooloo mépp sëpp maam Seera Fall ku mu xool sa aajo faju na barke Seexul Xaadim di xam ne di gën a xam le ñi nga xam ne ñoom laa naanal waañ wi nga xam ne muy waañu kër Sëñ Ilimaan Sarr amoon nañ ci yéene gën nañ koo satoo bés ni tey lépp loo xam ne lii warati na fi ñun waañu satoo nañ buñ ko mënee dinañ ko jéem buñ ko mënul dinañ ko def dina sant nag sëriñ bi bu baax di sant kii nga xam ne kii yàlla dogal na tey bu doon góor tey mooy toog doon xalifaab kër gi yàlla def ko nag waaye yàlla def na ko xalifaab ànd ak doomu aadama tey liggéey te gëm daayira Maam Jaara bi ñu ngi koy sant di ko gërëm di sant ñëpp daayira bi nag ñoom sant nañ ko gërëm nañ ko bu baax sëriñ bi ñu lay gën a dagaan bu baax boo nu ñaanalee maam barke Maam Seera Fall mën nga ko def ko barke Seexul Xaadim daayira baa ngi nii tàllal na lay loxo ñu ñëpp kon asalaamaaleykum sëriñ bi mu ngi ñëw mbooloo mi bu baax sëriñ bi yaa ngi leen di jàcc bu baax nee na mu ngi leen di sant bu baax a baax a baax nee na mu ngi leen di nuyu nag ci turu si Amdi Xadi Fall nee na si Amdi Xadi Fall lañ fi teewal nee na moom mii ak njabootam bii di doogay si nii nee na ñoom ñëpp rek moom si Amdi Xadi Fall lañ fi teewal nee na sëriñ bi nag nee na mel na ni yéen waa daayira yi nee na lu ngeen fi def sëriñ bi ngeen ko defal
nee na ku jàpp Baye Elimane jàpp njabootu Baye Elimane nee na mel na ni jàpp nga Serigne Assane Fall nee na mel na ni jàpp nga Serigne Amdi Khady Fall nee na kon nag lii ngeen nekkee ak ñoom nee na muy jàppante gi ngeen jàppante nee na bu ngeen ko jëmee kanam bu ngeen ko rëccu nee na ndax Serigne Amdi Khady Fall kat ngeen ko defal nee na loola nag yokkute rek moo ciy juddoo nee na yokkute rek moo ciy juddoo ndax sëriñ bi moom nekkal ko ba noppi di ko rëccu maay say morom di la raw kenn mësu koo gis kenn mësu koo dégg nee na kon nag fi ngeen nekk yéen mbooloo mi nekkal fi soxna sa muy daayira soxna Maam Jaara Buso nee na foofu rek moo mënta ne nee na ku baax ku ne mel na ni moom nga ni fi nekkal nee na lépp nag soxna si la nee na ndax bu duloon soxna si dara du am nee na kon nag fi ngeen ne moo mënta ne nee na ñu kon ñun ñëpp nag yéen leen fi nekkal ñu fi liggéey soxna Jaara Buso nee na kon nag sëñ bi sant na leen jaajëfal na leen nee na mu ngi ñaan ci barke maam Serigne Assane Fall ànd bi yàlla na yàgg nee na suñu borom tabaraka wa taala yàlla na faj aajo yi ñeel na ngeen wér yal na ngeen gudd fan yal na ngeen yor te bu ngeen yoree yal na ngeen ci lagoo Serigne Touba nee na jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf Serigne bi nee na jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf waaye jërëjëf li mu ndaw ku ko jëful doo ko dégg kon nag Serigne bi nee na jërë ngeen jëf seen jëf jooju kon jërë ngeen jëfati ñëpp la suñu maam ko di fa yàlla na fi yàgg nangu leen ñaan amiin